Mesdames, Messieurs, bonjour. Je m'en vais vous faire la lecture du communiqué numéro 91 de ce dimanche 31 mai 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1024 tests réalisés, 110 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 10,74%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 98 cas contacts suivis par nos services. 12 cas issus de la transmission communautaire répartis ainsi. Grand Yoff, 4 cas communautaires. Guédiawaye, 2 cas communautaires. Yoff, 1 cas communautaire. Diamaguène, 1 cas communautaire. Yarax, 1 cas communautaire. Ouakam, 1 cas communautaire. Et Touba, 2 cas communautaires. 40 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 14 cas graves sont pris en charge dans nos structures de réanimation. L'état de santé des autres patients est stable. À ce jour, 3645 cas ont été déclarés positifs, dont 1801 guéris, 42 décédés et donc 1801 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations à se mobiliser davantage au sein de nos communautés pour un respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. Enfin, le ministère de la Santé et de l'Action sociale souhaite une bonne fête de Pentecôte à toute la communauté catholique. Ma jàngal leen communiqué ministère de la Santé et de l'Action sociale ci bésu tey di dibéer fanweeri fan ak benn ci weeru mai 2020 ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na li nga xam ne moo dellu si test yi ñu yónnee woon suñu laboratoire yi ci junni ak ñaar fukk ak ñeenti test yi ñu def téeméer ak fukk ñoo ci positif maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti cas contact fukk ak ñaari cas communautaire ñeent ci Grand Yoff ñaar ci Guédiawaye benn ci Yoff benn ci Diamaguène benn ci Yarax benn ci Ouakam ñaar ci Touba ñeent fukk ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey fukk ak ñeent ci suñu malade yi ñu ngi ci service réanimation yi ñeneen ñi des ñu ngi tane ci bésu tey dalee ko ci cas bi nga xam ne moom la Sénégal njëkk a am woññi nañu ñetti junni ak juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak juróomi cas junni ak juróom-ñetti téeméer ak benn wër nañ ci ñeent fukk ak ñaar ñàkk ci seen bakkan mu des junni ak juróom-ñetti téeméer ak benn ci suñu hôpitaux yi ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu gën a sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxe ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi souhaiter bonne fête Pentecôte ñi nga xam ne ñooy communauté catholique bi nekk Sénégal ak ci bitim réew maa ngi leen di gërëm di leen sant